bu leen fàtte ngeen abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. ñu fas yéene ñëwaat tey jii ngir andi leen waxtaan boo xamante ne kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen pour ñu war a def waxtaan ci koor gi ñoo ko fasee baaxe mbooloo mi tey jii. ki fas yéene waxtaan tey ak ñun nag mi ngi tudd Serigne Khadim Ndiaye Rachid. Serigne Khadim Ndiaye moomu xanaa ñu leeral tuuti rek ci ay jaar-jaaram bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi ak li mu war a waxtaane. mi ngi gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Touba Medina. ginnaaw bi mi ngi jàngi alxuraan ci Touba Mbacké ci kër Serigne Jatara te Serigne Jatara ñëpp xam ko ci jàng alxuraan ak jàngale ko ci biir Touba kon ci daara ju mag jooju foofu la jàng alxuraan. ginnaaw bi mu jóge fa dem Jurbel ngir mottali am njàngum alxuraanam foofu lépp bi mu jàngee alxuraan tamit ba lañ ci war a xam lépp mu xam ko ci la jóge foofu dem ci daara ju mag ji nga xamante ne ñëpp xam nañ ko ci jàngale xam-xam muy kër Serigne Abib Mbacké. yaakaar naa ne bari na borom yi xam-xam yi ñu wax ci Sénégal jaar nañ foofu ci daara jooju muy kër Serigne Abib kon ci daara jooju foofu la tàmbalee am njàngum xam-xamam jàng fa ay téere yu baree bari ci wàllu diine. ginnaaw bi mu jóge fa dem Mauritanie ngir mottali am njàngam ak gëstoom ci wàllu diine am fa lu man ñetti at. ginnaaw bi mu jógee Mauritanie nag la ñëwaat Touba sos fa daara di jàngale alxuraan ak di ko jàng alxuraan ak jàngale xam-xam. waaye yëmul ci jàngale moomu kese daf cee boole tamit di def ay conférence ak ay waxtaani diine ngir laabire nit ñi ak ngir xamal nit ñi seen diine ba fi mu nii bokk na ci ñi nga xamante ne danaan def ay émission ci Diso FM ci waxtaani diine yi. kon kooku nga xamante ne mooy Serigne Khadim Ndiaye Rachid moo nu fas yéene defal waxtaan tey jii. lim fas yéene waxtaane nag mooy li nga xamante ne moom la dund ci la nekk ci la yëngatu muy jàng ak jàngale di alxuraan. ci alxuraan lañu fas yéene waxtaan tey lan mooy suñu warteef ci alxuraan. kon yaakaar naa ne ni ma ko waxee woon démb rek jox nañ ko lu mu xam jox nañ ko lu mu man kon yaakaar naa ne bu ñu ko dégloo ak xel yàlla mën naa dogal ñu jëriñ ci li nga xamante ne moom la ñuy wax yàlla na ko yàlla defal tawfiq yàlla nu yàlla defal ak dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم يا من بيدك ملكوت كل شيء نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العليا وبكونك ربا قادرا على كل شيء أن تتقبل صيامنا وقيامنا وأن تضاعف لنا ولهم الأجر. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sante yàlla sunu boroom mi sunu am sababoo ci moom noo ngi leen di sant yéen tam ndax sunu teew fii mi ngi sababoo ci yéen di leen ndokkeel ci taxawaay yu rëy yi ngeen amal ci biir weeru mag wi ci lislaam di weeru koor di weeru jaamu yàlla ak weeru jëfe ndigalul yàlla subhanahu wa taala. buñ ca boolee di organiser lu mel nii rawatina ci barab yu mel nii nga xam ne barab yi diine la diine yàgg fi lool cosaanu fi lool defe naa ne ña ko def yàlla tawfeexal na leen lool.
noo ngi am mbégte bu baax ay yoon ci teew gi ñu teew ci barab bi. mbégte moomu suñu boroom lan koy seedaloo wa kafa billahi shahida. tomb bi nu war a waxtaane mooy sunu warteef sunu digganteeg alquranul karim. foofu danaa fi junj ci njëlbeen gi ne ni ma bëgg a doxale tomb bi mooy xamle tuuti ci alquran ak yi mu jagoo, leeral itam doon gum doon di téere bu ne sëmm ci kanam ñépp ñoo xam ne am na lu ñu ràññee ko woon ci wax ba kenn mënta indi lu mel ne moom. wàccuwaay bi mu am danaa ko tudd insha allahu taala mbaa ma tudd ca leen ak importance bu rëy bi nga xam ne am na ko ci dunduk ab jullit ak nag lan moo ko tax a jóg te mujj ga danaa ci tudd yenn ci ay taxawaay yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taxawoon na ko ci alquran ji. mbokki jullit yi, alquran buñ ko bëggoon a xamle mën nañ caa bañ a yàgg ndax lu mu gudd dañ naan wax yàlla rek la. baat la ay baat la yu lambu ay maana ñu wàcce woon ko ci ku sell talaab di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nit ñi jamono boo xamee ne ña ngi koy jàng jamono boobee ña ngay jaamu yàlla, waaye itam ñu indi ko ngir mu lottal ku dul yàlla subhanahu wa taala di feeñal mu'jiza bi yonente bi alayhi salatu wassalam. lafzun munazzalun ala muhammadi li ajli li'jazi wa li ta'abbudi. alquran bu ñu xoolee nim ñëwee da koy doy sëkk ndam, doy ko sëkk daraja ak bu yëkkati kenn ku nekk xam na ne alquran weer wi nu nekk ci la wàccoon te weer wi mu wàccoon nag moom dong mooy wenn weer wu suñu borom tudd aw turam ci alquran. weer yi mat nañ fukk ak ñaar. inna iddata shuhuri inda allah isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard. waaye amu ci wenn weer woo xam ne dañoo tudd aw turam wudul weer wi nga xam ne mooy weeru ramadan, shahru ramadan. turu shawwal, turu dul qiyada mbaa dul xijja amu ci, ramadan moo ci am. te biñ ko tuddee moom ramadan li ci gën a siiw ci lu ci jullit ñi def tudduñu ko ci, te li ci gën a siiw luñ ciy def mooy woor, waaye dane mooy weer wi nga xam ne ci laa wàcce alquranul karim. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaar. sa boroom mooy bindu lu ko soob waaye mooy tànnaat ci biir li mu bind. weer wi mooy sangu weer yépp. weer wi nu nekk mooy sangu weer yépp, ni ki nga xamee ne ajjuma mooy sangu ay bis yépp. suñ boroom subhanahu wa taala ci biir weer wi nu nekk ca guddi ga ca tudd laylatul qadri di guddi goo xam ne nim tudd rek di guddi daraja, di guddi gu am barke. inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. guddi googu ci la alquran wàcc lépp ba ci benn kër gu tudd baytul izza ci as-samaa'u dunya. loolu la waykat ba di junju naan qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila as-samaa'i dunya thumma ala qalbi nabii hajama bihi al-aminu anjuman munajjama. lépp wàccandoo ci guddi googu di laylatul qadr. ginnaaw bi nag muy wàccaat ndànk-ndànk topp xew-xewi addina yi. guddi googu mu wàcc moo gën junni weer. laylatul qadri xayrum min alfi shahrin. junni weer juróom-ñett fukki at la lay jox ak ñeenti weer. genn guddi goo xam ne bu ca doomu aadama defee ak jaamu yàlla sunu borom nangu ko day mel ne dund na ci kaw suuf juróom-ñett fukki at ak ñett yu topp ñeenti weer. guddi googu ci lañ wàccee alquranul karim. kan moo ko indi? ki ko indi day jibril la tudd, di koo xam ne ku am daraja la fam bàyyi ko, muta'in samma amin. fam bàyyi ko kuñ fa topp la, fam bàyyi ko kuñ fa wóolu la. kooku moo doon indi alquranul karim.
fi mu ko jëmee nag weesuwul barab bi nga xam ne moo gën a laab ci mboolem barab yi mooy xolub yonente bi alayhi salaatu wassalaam nazzala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almundirin bi lisaanin arabiyyin mubin ñu wàcce ko ci xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy téere bu yéeme téere bu yéeme téere bu yéeme téere boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala dañu di wax te fekk booba Muhammad a nga Makka dañu di wax te fekk booba yonente bi jógee na Makka ñëw Madina ci naan su ngeen dee sikki sàkka ci lenn ci li ma wàccee ci sama jaam bi indi leen aw saar wu mel ne alquran ji aay bii may waaju tudd Makka Madina la wàcc wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin su ngeen amee lenn lu ngeen di sikki sàkk ci li nga xam ne nun yàlla noo ko wàccee ci sunu jaam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi leen aw saar woo xam ne day mel ne moom moo xam ci saar yu guddi yi la moo xam ci saar yu gàtt yi la ndax an nakiratu fi siyaqi sharti inda muhaqqiqi ahli al usul yufidu al umum wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suura min mithli moo xam saar wa daa gàtt ni inna a'taynaka al kawsar wala mu gudd ne baqara amu ci lenn loo xam ne doomu aadama mën na ko saar ya wàcc Makka itam kadalika nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu salaam njëkk ñëw barab yu mel noonu aay yu mel noonu wàcc na fa am yaquluuna iftara qul faatu bi suratin min misli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin maanaam dalika mooy kon suñu borom liñ naan wóolu sa bagage def na ko ci alquran ji lool fi ma njëkkoon a tudd léegi boo doxee danaan fa in lam tafaalu walan tafaalu bu ngeen defut loolu te du ngeen ko def bu ngeen defut loolu te du ngeen ko def diiru bi yéen a ngi dund ndax lan cim jëfandikoo day dàq goo xam ne day dappat kon nag wattandiku leen sawara wi nga xam ne lay tàkk ca biir ay nit la ak i doj te suñ borom mi ngi ko waajal ñi nga xam ne dañ ko wedd kon alquran suñ borom mi ko wàcc wax na ne amul kenn koo xam ne mën nga indi lu mel ne moom du kenn du sunu mbokk jinne yi waaye du nun ñi itam kenn ku nekk la la yàlla jagleel ci am xel mu rafet buñ ko boole woon di ko nosa ngir indi lu mel ne alquran duñ ko indi suratul isra qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hadha alquran la yaatuuna bi mithlihi walaw kana ba'duhum li ba'din zahira loolu lu yéeme la moo tax képp koo xam ne mas naa jéem indi lu mel ne alquran sun borom daf koy def mu nekk udhuka ci kanam mboolem doomu aadama yi ku ci jël ku mel ne Musaylama mi Sëriñ Tuubaa doon wax radiyallahu anhu naan zullu Musaylamata xiina jaara man fi sama wal ardi la yujaara zullatu man wasta almala taghawwata wa baala uryaanan wa jahran darata toroxtaangeen Musaylama mi nga xam ne da doon jéem a rawanteeg ki nga xam ne asamaan ak suuf kenn waru fee rawanteeg moom di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ne toroxtaange koo xam ne daa ñëw ba ci miiru mbooloo mu futteeku fa dem fa àll ak la ca topp nee ñu neewoon nañ ko lii nga bind defoon nañ ne doo ko bind mu ne sama teggi ni xalima Musaylama du ko gis Musaylama ma doon jéem dara ci alquran def naa lam doon wax ñàkk na lool xorom gone ya nekk ci seen fowukaayee sax defe naa jombante nañ di wax loolu kon am na ñu doon jéem waaye dañoo mënu yàlla def na bépp yonent bu ma sa ñëw ci àddina suñ borom dalay jox mu'jiza xaasa lak dalay jox benn miracle boo xam ne yow rek yaa ko jagoo du ko jox keneen nga ci jëflanteeg saw nit mu'jiza bi yonent bu nekk day xeetonte ak la ñoñam nekk ba nga xamee ne ak jibar daa fis daa siiw daa tisaaroo nekk ci xeli doomu aadama yi ci jamonoy Firawna sun boroom boole Muusa mam yabaloon ci jamono joojee aw yat woo xam ne yat wa
semmal na mbooleem ña nga xam ne ay jibar lañ ci jamono boobee. duma fàtte mukk bam jëlee bis ba gën a siiw def ko muy bisub daja ba muy dajeeg ñoom qaala maw'idukum yawmu zina. duma fàtte mukk ba mu jëlee waxtu wa gën a fés nga xam ne du guddi du fajar ne ca lay dajeeg ñoom wa ay yuhshara an-naasa duha. duma fàtte ba mu tànnee barab ba nga xam ne du xur du tund xana nekk makaanan si wan war faa dajeeg ñoom war faa daje ak ñoom ndax ku nekk ci dëgg da nga ñemee fés. duma fàtte itam bañ ñëwee ànd ak seen xamaasa di wax bi izzati firawn inna la nahnu al-ghalibun. noo ngi waat ci tedd nga firawna ci ne nooy not. ba ñëwee Muusa waar leen ñu soog a tàmbali seen biir laa taftaru ala allahi kadiba fa yusxitakum wala fa yasxatakum bi adab wa qad xaaba man iftara. rik waaye bu leen duural yàlla aw fen ba sun borom di leen faagaagal ak mbugal koo xam ne ma ngay duural yàlla day sooy na. loola xaw na leen a tàbbi ndax fa tanaaza'u amrahum baynahum wa asarru najwa doog nañ tuuti xaw a jokkalante ay kàddu ñoom ci seen biir waaye xëy na seytaane gën leen a puus. Muusa sàkku ci ñoom benn yéene njëkk a sànni mbaama njëkk a sànni ñu ne ko alqu wala Muusa ne leen alqu imma an nakuna nahnu al-mulqiin imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqiin. benn nga njëkk a sànni mbaa ñun ñu njëkk a sànni imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqiin suratul a'raf. mu ne leen alqu ñu njëkk a sànni ndax lu sa borom namoon ba ñu sànnee borom bi ne dañoo jibar bët yi ña fa teewoon saxaru a'yunan naas wastarhabuhum ñu tàbbal ci seen xol yi ak am tiit indi loo xam ne suñu borom ci boppam moo ko tudde ak jibar gu réere wa jaa'u bi sihrin azim. foofe boo demee Taaha suñu borom ne Muusa xaw naa yëg am tiit fa awjasa fi nafsihi xiifata Muusa suñu borom ne ko laa taxaf innaka antal a'la. li nekkoon ci sa ndijoor bi diw yat sànni ko talaqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxir wala yuflihu saaxiru xaysu ata. dama jubloo xam ne foofa ba fa ak jibar feeñee wenn yat la yàlla jox Muusa mu di ko jëfandikoo ci anam yu bokkut ba ci jamono bii may wax ak yéen ba mu ko jëfandikoo fa la yàq njibar ga wa ulqiya saharatu sajidin ginnaaw ba la ko jiitu fa waqa'a al-haqq wa batala ma kaanu ya'maluun fa ghulibu hunaalika wa inqalabu saaghirin. dëgg daa di feeñ ak neen daa di suulu jibarkat ya xam ne lii ci boppam ku ko man ku nekk àgg nga ci dayo boo xam ne yaa leen féete kaw ñu sujootal yàlla subhaanahu wa taala wan ne ñun gëm nañu Muusa boroomam gëm nañu Haaruna boroomam. li may teel foofu mooy li ma wax léegi Muusa sun borom boole ne ko mu'jiza boo xam ne la siiwoon ci aw nitam ca la leen semmale mu yet woowee. donc yàlla Isa jamonoy ay fajkat lañu yoo xam ne daanaka dara taw leen moom fa fajkat yi yam ba mu ñëwee fa la tàmbalee wa uhyil mawta bi idnillah ña nga ndax a fajkat da bu fajee ba nit ka faatu rek noppalu na waaye moom foofa la am pajam tàmbalee wa ubri'ul akmaha wal abras wa uhyil mawta bi idnillah. ka nga xam ne daa judduwaale silmaxa ka nga xam ne maanaa dafa siti kookee dama koy wéral man Isa waaye bi idnillah. gis nga sunu borom subhaanahu wa taala ni muy tënk yëf yi ci boppam boo demee ci suratul maida bi idni ñëw na fa ñeenti yoon yoo xam ne lépp day tënk loolu ñeenti yoon yoo xam ne day mel ne bu benn ñëwoon rek mu doy waaye foofu fuñ mën a putox loola moo tax bi idni rek. kon moom fa nga xam ne ñam jamonoonteel fa lañ yemoon foofa la doore mu yonti yàlla Isa. waaye mbokk yi mu'jizatul anbiya inqaradat binqiraadi a'saarihim. anbiya yi may tudd ñama ca tudd ak ñama ca tuddut seeni mu'jizaat ba seen jamono jeexee la jeex. ku ko fekke wutoon alquraan la koy nettali ku ko fekke wutoon doo xam yet woon nu meloon ci bant buñ ko daggee woon ndax waax la mbaa niima loola doo ko xam. waaye bu dee mu'jizat alquraanul karim mustamirratun ila yawmil qiyaam day wéy di continuer ba keroog bis ci taxaw day continuer di xotti baax ci uslub bi muy waxe di xotti baax ci rafetiinu waxam di xotti baax ci di ñu xibaar yoo xam ne yu ñu fekke wutoon la di ñu ko xibaare na mu doone woon jamono bis du jàll mukk lu dul ne
dana am lu feeñ loo xam ne day wane ne alquranul karim dëgg la gu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. mu'jizaat yi nga xam ne moom laa doon tudd léegi kaanat tushahadu bil absar ci bët bii nga xam ne moo sax ci bopp moom lañ ko doon gisee waaye bu fekkee ne mu'jizatul quran la kooku ñaar yëpp mën nga ko gis ci sa bët bopp waaye itam mënees na koo gis ci beneen ana muy basira. alquran di loo xam ne lu lottale la ci ni muy taliifee ay baatam nga xam ne àgg na ci xereñ moom yàlla fu mu tegu baat boobee am na muraadif waaye boo ko fa tegee maanaam a dem xorom sa dem. fanfalaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil azim ku waxoon ne fan kasara fa kaana kullu kisratin kal jabalil kabir maanaam a day dem. fanfalaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil azim bokk na ci kiimaani alquranul karim mooy léeg-léeg mu dégtal la rëyaayu mbir ci baat yi muy jëfandikoo buñ ne ida zulzilatil ardu zilzalaha ku déggul arab xam nga ne am na lu rëy luy am. inna zalzalata saa'ati shay'un azim ku déggul arab xam nga ne am na luy am lu rëy. bokk na ci loo xam ne dañ ko doon wax ci wax ju bari lool te gudd alquran di ki tënk ko dëxañ ca loo xam ne mani sa jaat taalif ay téere te loolu boroom xam-xam yi xam nañ. ni'mal kitaabu alladi qad a'jaza al-bulagha wa kalla an mislihi ma yur'ifu al-qalama amul moroom boobu téere nga xam ne ñi rafeti wax ñëpp da leen a lottal képp kuy boril xalima lott nga ci indi lu mel ne alquran. i'jaazu quran mën na caa dugg li mu làmboo ci ay xibaar ca xeet ya nga xam ne dañoo jiitu woon jàlloon. alquran lu yéeme la mbokk yi bu lay nettali qissa yi ni mu la koy nettali day mel ne da nga koo fekke woon. qissatu nuuxin ci suuratu huudin da ko topp ba ci fasbir inna al aaqibata lil muttaqin gannaaw bu tilka min anbaa'il ghaybi nuuxiha ilayk maa kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada fasbir inna al aaqibata lil muttaqin noppi ci qissab nuuxin dal qissab huud wa ila aadin axaahum huuda dem ba àgg ci ala bu'dan li aad qawmi huud tëj ko foofu tàmbali qissab saalix wa ila samud axaahum saaliha ala bu'dan li madyan kama ba'idat samud tëj ko foofu tàmbali ibrahim dox tuuti daal di koy tëj tàmbali qissab luut dox tuuti tëj ko daal di tàmbali qissab shuayb dox tuuti tëj ko daal di tàmbali muusa ak haarun boo demee ci shu'ara noonee mu doxale foofu la ko doxale kaddabat qawmu nuuhin il mursalin nga fay fekk mu jeex kaddabat aadun il mursalin mu jeex kaddabat samudun il mursalin mu jeex kaddabat aadun il mursalin mu jeex kaddaba ashaabu laykatil mursalin léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala net li loo xam ne day dem ba yàgg mu ne mooy la ma la waxoon wa ala alladina haadu xaramna ma qasasna alayka min qabl loola lum doon wa ala alladina haadu xaramna kulla di zuhur wa min albaqari walganam xaramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw ilxawaaya aw ma xtalata bi asd dalika jazaynahum bi bagyi wa inna la kadibun moom ndax bu doxee ku tug mu ne wa ala alladina haadu xaramna ma qasasna alayka min qabl nga xam ne téere bi maanaa ak janaxe nekku ci ki koy wax ku xam li muy wax la koo xam ne du réer ci biiri waxam waaye itam du fàtt ci biiri waxam laa yadillu rabbi wala yansa di net li yoo xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam fekkewu wa ma kunta ladayhim ci alquran bari na ci lool wa ma kunta ladayhim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun wa ma kunta ladayhim id yaxtasimun wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila musa al amr wa ma kunta bi janibi tuur id naadayna walakin rahmatan min rabbik bari na ci alquran luy wane ne yii ma lay net li fekku la fi xamuloo ko woon say nit xamuñu ko woon tilka min anbaa'il ghaybi nuuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada di ko nettalee ci anam goo xam ne wóor na la wóorul yàlla ca na ni mu koy waxee rek noonu la amee woon ay xissa baraana ñu koy mën a bind di ko nettali waaye ni ko alxuraan di nettalee kooku moom kenn àggu fi dinu nettali dinu xibaar yoo xam ne yu ak séygul la xam ngeen ne aay bii may waaj a tudd mu nekk ci suratul qamar makkiyya sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur ci biir saar woowu la nekk mbooloo moom nga xam ne mbooloom ay yéefar lañ bis dana ñëw ñu gañe leen
bis dana ñëw ñu wane seeni ginnaaw daw. xam nga loolu kañ la feeñ ba yonent bi jógee Makka dem Madina xeex ba fa njëkk am muy xasootu Badri ba yonent bi alayhi salaatu salaam xeex ak ñoom amoon ci weer wi ci lañ leen gañee ngañaay loo xam ne lu yéemi nag keroog ba yonent bi alayhi salaatu salaam waree aw fasam topp leen ma ngay jàng sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur te loolu sori woon na lool fañ ko wàcce woon mooy kon yàlla dañuy xibaar dinu xibaar yu ak séegul dinu xibaar yoo xam ne yu jàlloon la alquran mbokk yi lu téere bu woyof téere bu rëy la téere bu màgg a màgg la boo xam ne mbooleem koo xam ne nitug yàlla la woon xam na doye boobu waaye itam jox na ko gëdd ji mam alquran makaana bi mam wàccuwaay bi mam bokk na ca la mën a nëxal ay wax mooy ñu tàbbal ci secret ak neen te kenn du ko yëg loolu moom mënta tàbbi ci alquran laa yaatihi albaatilu du min bayni yadayhi du wala min xalfi fenn fu ko ak neen mën a jaar moom alquran amut damay wax toujours ne bokk na ci li gën a yéeme ci alquran mooy da ngay toog ci sam néeg bu la neexee mën ngaa dem jëlal baat bu la neex ci alquran tam amub tomb nga daal di xoos tomb ba ne ceel maam Balla ma léegi nga xam ne mokkal na alquran ñëw ba nga jox ko jukki boobu mu di ko xool ba yàgg mu ne yoroo bi foofu nga ne ko axakay mu def ci tomb bi ne ceel te ba nga koy dindi moom yow maanaam li ci gën a yéeme yow mi ko mokkal saa boo ci bàyyee ab baat saw yaram yëg da nga biiw ca wet ga ay yoon soo amee ko la gàggati baax na boo amul ko la gàggati dem nga xam ne bàyyi nga fi dara waaye moom da nga yëg ne dara wàññeeku na ku mën a doon ci àddina ak lu mokkal alxuraan ña ko mokkal te nekk ci ginnaawam suy bàyyi dara rek seen yaram yi di ko yëgandoo lii ñu wat alxuraan xam nañ li may wax loolu boobu téere rek la ko yàlla jagleel day wane xifdu gi ko yàlla wat inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun nun yàlla noo wàcce woon alxuraan waaye noo koy sàmmal suñu bopp bokk na ci makaanatul quraan mbokk yi mooy ñoñ alxuraan ñoom la ñuy jiital ci ponk bi gën a rëy ci jaamu yàlla waaye ñoom la ñuy jiital buñ demee barsaq yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah julli moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi bu ñu dajee ca jàkka ja ka gën a man alquran gën a xam attey alquran yaa njàng ma na jiit kon kooku lislaam bàyyi na ko xel mooy ki alquran nekk ci moom waaye barsaq bu ma nee moom lañ fay jiital ghazwatu Uhud tax may wax ña fa faatu woon mbooloo lañ doon yonent bi alayhi salaatu salaam ba ñuy def bàmmeel yoo xam ne dañ ciy defandoo mbooloo danaan nañ jiital ki nga xam ne moo gënoon a bari lu mokkal ci alquran ci biir bàmmeel bi nañ ci jiital ki nga xam ne li mu wat woon ci alquran moo gën a bari kon kooku defe naa wàcc waaye bu rëy am na ko ca jaamu yàlla yi gën a rëy di julli ñu jiital ko ca waaye bañ demee ca tukki ba nga xam ne moo gën a sori di barsàq ñu jiital ko fa itam waaye bokk na ci daraje alquran moom rek moo beddeef ñu di ko jàng ci julli yi leneen loo jàng ci julli boroom xam-xami islam yi wuute wuñ ci ne julli ko du baax moom rek la ñuy jàng ci julli ku kàpparoon daane aqimu bani ummi sudura matiyikum fa inni ila qawmin siwakum la amyalu faqad hummatil haajatu wal laylu muqmirun wa shuddat li tayyatin mataya wa arxulu defe naa wax ji dana ñàkk xorom lool wuuteeg boo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin wala maliki yawmi ddin kon moom rek moo attan julli moom alquran moo tax sax jëmmi julli ci boppam maanaam jëmmi julli yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis mu tudde fatiha as-salaa ci xadisul qudsi su borom ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi foofu al muraadu bi salaati huna mooy al-fatiha kon moom rek moo attan jaamu yàlla yi ga ca gën a rëy di julli moom rek moo kaat bokk na ci daraja mbokk yi kenn du ko laal te laabo moom rek moo ci beddeeku kadalik ci mbooleem téere yi moom rek lañ ciy sart nit ki koy laaj na laab ki koy laal na laab laa yamassuhu illa almutahharun bokk na ci lu mu ràññi ko moom alquran di wane darajaam mooy montagne wi gën a rëy ci kaw suuf attanut alquran montagne bi gën a rëy ci kaw suuf attanut alquran di ci wàcc buñ ko ci wàcce woon mu xar nga gis ko mbaa ku fekke jamono bañ koy wàcce mu xar nga gis ko law anzalna hada alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah
waaye bokk na ci daraja alquran mooy nit ña nga xam ni lii may waaj wax mbokk yi bàyyi leen ko xel ku la ëpp daraja yawmal qiyaam ëpp la ko aljana mooy ki la ëppoon lu muy jàng alquran yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam iqra warqa deel jàng te yéeg kama kunta turattilu fi dunya dañuy wax li qaari alquran yuqaalu li qaari alquran jàngatu alquran bu ëllëgee bu nekkee biir aljana dañ naan ko deel jàng te yéeg deel jàng te yéeg comme ni nga ko daan defee addina sa wàccuwaay ci aljana mooy aaya bi nga mujj a wàcc bi nga mujj a jàng kon ku la ëpp lu mu jàng alquran ci kaw suuf maanaa zalika moo lay gën a rëy wàccuwaay ci aljana kon mbokk yi alquran seen kanam nan koy jàng lu bëree bëri wenn xaraf lañ ci fay moom benn xaraf du ma la wax la alif laam miim xaraf la na ko saxaabi ba waxee alif laam miim du xaraf alif aw xaraf la laam aw xaraf la miim aw xaraf la ngëm yàlla nag bu amee ci xolu doomu aadama te dëgër ca dala koo dig an tariqil xayb man xashiya rahmaana bil xayb lay wax moo tax ñu bëri di ci tayeel seet ko ci ki nga xam daa dugg ci cabine bi di woote te jàkkaarloo ak contour ba léeg-léeg mu dem ay waxam ba yàgg mu gaaw génn ndax lu tax dafa am lu mu jàkkaarloo loo xam ne mi ngi koy wan ne boo moytuwul li nga yor ci sa poos du sakk li nga xam ne moom ngay wax su fekkoon ne damaa jubloo xam ne lu jaam bi jàng ci alxuraan gis la ko ci yàlla dël ci ab yool defe naa kon kenn du toq ci alxuraan du suba du ngoon mbokk yi kenn dara teqalewul diggante ki wattu alxuraan ak diggante ab yonent lu dul ne jibril daa wàccut ci moom ki wattu alxuraan nekk ci ab dëndam dara teqalewul digganteem ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa anna jibrila lam yanzil alay jibril wàccut ci moom waaye diiru li fi yonent bi alayhi salatu wasallam nekk muy ñaar fukki at ak ñett la doon wàcc ci moom mooy li nga xam ne mooy alquranul karim yi bokk na ci makaanatul quran mbokk yi mooy shafi la mushaffa daa bokk ci jëmm yi taxaw ëllëg di ramu ñoñam te bu ramoo suñu borom subhanahu wa taala dana ko diglu bu waxee ñu diglu kum boole itam kadalika ñu dëggal ko maaxil musaddaq la comme ni nga xam ne shafi mushaffa la kon borom bi subhanahu wa taala jox na ko wàccuwaay bu rëy ba jox ko ak joo xam ne ju rëy la muy mën a taxaw ramu ci kanam borom bi subhanahu wa taala li tax nag alquran di mata fonk lool bokk na ca loolee mooy kalaamullah la mooy wax yàlla la xam ngeen ne doomu aadama yi wax ju nekk dayoo bañ koy jox ma ngay dellu ca ka ko wax dayoo ba ñuy jox wax ju nekk ma ngay dellu ca ka ko wax defe naa ne buñ ne lii kan moo ko wax ñu ne alladi xalaqak fa sawaak fa addalak fi ay surati ma shaa rakabak kooku moo wax ji loolu rek doyoon na ko sëkk moom alquran ci ndam ci doon gim doon di waxi borom bi subhanahu wa taala nga xam ne ñun ñooy xeet woo xam ne waxi yàlla dafa nekk ci suñ biir képp ku bëgg a dégg waxi yàlla bu la neexee nga diglu koy jàng alquran nga daal di koy dégg léegi te du jaagi ne ku bëgg a dégg kàddu njiitu réew mi bu la neexee nga daal di koy dégg léegi waaye fu mu neex laa wax bala ngaa jóge ci jotaay bi nga dégg wax yàlla benn nga dégtal ko sa bopp mbaa ñu dégtal la lu ci mën a xew baax alquran xujja laka aw alayk lu mat a bàyyi xel aw lay doon ñeel la ëllëg boo jëfee la ci biir wala aw lay doon ci sa kaw ëllëg boo ko bàyyee wan ko ginnaaw bokk na ci li tax mu am solo mooy lépp lu ñu wax ci làmmiñ alquran a ko gën a sell moo gën itam wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi Sëriñ Tuubaa day wax ne lépp lu ñuy tudd ci làmmiñ la ca gën mooy alquran waaye nag na fekk ak tadabbur na fekk ak settantal ak intibaax mooy teewlu bokk na ca lay wane solo sa mooy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci jege yàlla moo gën a gaaw ci jege yàlla yoon wa ca gën a gaaw mooy alquran ni ko Sëriñ Tuubaa di junjee man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu kan ci yéen moo bëgg a jege yàlla ku taxawoon ci digg mbooloo mi ne kan ci yéen moo gën a bëgg a jege yàlla ñëpp dañuy yëkkati seen loxo ñu ne la kon fal yaqra il qur'an wala fal taqra il qur'an wala fal taqra il qur'an la tansaahu ndegam da ngaa bëgg a jege yàlla deel jàng alquran te bul ko fàtte ki nga xam ne itam daa bëgg ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla lu ca tuuti rek baax wa ridwaanu min allahi akbar lu tuuti ci ngërëmul yàlla moo gën a rëy lépp ka bëgg ngërëmul yàlla itam na saxal di settantal alquran
qultu fa man yurid rida arrahmani falyusbitan tadabbur alqurani. bokk na ci solos alquran mooy ku ko xamlu te xamle ko yaa gën ci kaw suuf. xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. yonente bi alayhi salatu wasalaam nag baat ba mu jëfandikoo mat naa bàyyi xel lool. waxut xayrukum man qara alqurana wa aqra'ahu. taallum la wax. taallum da cay duggaale mboolem xam-xam yi nga xam ne alquran daf ko lam donte lële ma kenn génnewu ko ci waaye nag waxinu yonente bi alayhi salatu wasalaam laay bàyyi loxet. wa afdalu nnaas alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama. ni ko Sëriñ Tuubaa junjee ci barab ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne xamlu na alquran yi boroomam wëlbati ko di ko xamal keneen. waaye bokk na ci solo si mooy dox gi muy dox digganteeg seytaane. wa ida qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axira xijaaba mastura. loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di junju qira'atu alqurani amnun min la'in wa min shaqawatin wa min makril mu'in. jàng alquran kóolute la ci seytaane, kóolute la ci ak texee di, kóolute ci pexem yàlla subhanahu wa taala. koo xam ne bëgg nga mucc ci pexem seytaane del jàng alquran, ku bëgg a mucc ci texee di del jàng alquran, waaye ku bëgg a mucc ci pexem yàlla itam del jàng alquran. waaye bokk na ci li tax alquran am solo mooy day saafara li ci biir xol yépp. maa mawsul la yufiidu al umum wa shifaa'un lima fi sudur. lépp loo xam ne mi ngi ci biir xol yi te muy lu ca wër te nekk rek alquran da koy dégg. lépp lu nekk ci biir xol yi te waru caa nekk alquran da koy dégg. qad jaa'atkum maw'iza min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. maw'iza la mën nga ne diw moo ma doon waar, waaye alquran moom boo ko dee jàng yàlla lay war. qad jaa'atkum maw'iza min rabbikum. waaraate la gu bàyyi ko ci yàlla. wa shifaa'un lima fi sudur. kon defe naa ku bëgg a dégg yàlla muy waaraate ku ko bëgg a diglu del jàng alquranul karim. mbokk yi bokk na ci solos alquran mooy xarkane mi ña ko doon jàng ci àddina day leer ëllëg yawmal qiyaama. day belli wujuhu qaari'il qur'ani wujuhu qaari'il kitaabi naadira yawmal jazaa'i lil jamiili naadira. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne xarkane mi ñi jàng alquran ëllëg boo ko xoolee da nga koy xàmmee ndax day leer nañ. waaye day bokk ci xar kanam ya nga xam ne dañuy gis yàlla mi nga xam ne moo gën a taaru lépp. yàlla mi nga xam ne moo gën a taaru ñëpp ñay jàng alquran sunu borom subhanahu wa taala dana leen dimbale ñu mën a gis borom bi subhanahu wa taala. waaye itam kadalika bokk na ci solos alquran mooy day womat képp koo xam ne taxoon ak moom yóbbu ko fi nga xam ne mooy aljana. ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di junjee ci ay barab yu bari. ila aljinaani duna raybin alkitab yaquudu man laazamahu bila itab. alquran ji day womat képp koo xam ne taxoo naag moom yóbbu la aljana ci lu dul nga fa yóbbaale yaraanga. bokk na ci solos alquran mooy képp koo xam ne da nga cay jàpp seytaane da lay wattandiku da lay ragal. man bi ka laada ñag man bi ka laada maanaam man bi ka laada mooy koo xam ne ci yow dong la wéeru. maanaam waxin wi laay wax man bi ka laada mooy koo xam ne ci yow dong la wéeru seytaane da koy ragal te barab bu mu nekk itam barab ba bégloo ko. loolu defe naa war naa tax ñu bàyyi xel bu baax a baax alquran ak reyaay bi akub reyaayam. bu ñëwee nag tënk lenn ci li tax alquran jug. alquran am na lu ko tax a jug loo xam ne jullit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. la ca gën a rëy mooy gindi doomu aadama. doomu aadama ci boppam xelum boppam mi ko yàlla jox mënu cee tegtaloo pour xam yooni yàlla yi. xel mi ko yàlla jox mënu cee sukkandikoo ngir mën a jaar yoon woo xam dana ko mën a muccal yawmal qiyaam. waaye alquranul karim dafa ñëw ngir gindi doomu aadama. loolu ab jubluwaay la ci. kon ki jàng alquran mbaa mu koy jàngale na yëg ne lii muy jàngale yàlla da ko wàcce pour doomu aadama yi gindeeku ci. kon ki muy jàngal na ko bàyyi waala xel bu baax a baax ci mbooleem loo xam ne ak njublu gu nekk ci alquran koo kee muy jàngal balaa teqale koog moom loola nekk ci moom. loola suñu mbokki jinne yi xamoon nañ ñoom dañoo fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jàng alquran ci barab. ñoom daa mel ne dañ leen a wax darajay alquran te booba sax kenn waxugu leen ko ndax falam bi nga wa id sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qaalu ansitu. ba ñu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jàng alquran fekk ab jataayam ñoom ci boppam ñoo wax ne diglu leen. ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngee ba àggal dañoo foofu lu mat a bàyyi xel nekk na fi mooy bi yonent bi àggalee ci lim doon jàng rek yonent bi waxu leen ne leen
dem leen ci seenu nit ngeen xupp leen wax leen li yàlla bëgg ak lim bañ waaye ñoom ci bopp ñoo xam ne wax ju rëy nii ku ko dégg waroo koo nëbb war nga koo jot liwaat ay nit falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin yonent bi alayhi salatu wasallam yëgutoon sax ne ay jinne nga koy diglu ndax ca suratul jinne ca commencement ba moo lay xamal lool qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn dañ ko wax yu ginnaaw bi ne ko ay jinne doon nañ la diglu waaye jinne yi ci boppam bañ déggee yonent bi alayhi salatu wasallam di jàng foofu ay taxawaay yu bëri bëri am nañ ko fi ñoom bi nga xamee ne dégg nañ yonent bi di jàng dañoo agsi ne diglu leen ba yonent bi noppee ñu dem delluwaat ci seenu nit yóbbuwaale fa melokaanu lan mooy melokaanu kuy xupp seenu nit yaa qawmana ajibu daa'iya allah wa aminu bi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adhabin alim yéen sunu nit ñi wuy leen woote bi yàlla kon ndeke ñoom yëg nañ ne alquran woote bi yàlla la yéen sunu nit ñi gëm leen yàlla ndax lu bon bon sa borom mën leen a jéggat seen i bakkaar mën leen a xeetli ci mbugal moo xam ne mu taratar la wa man laa yujib daa'iya allah fa laysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin képp koo xam ne wuy woo woote bi yàlla mënoo raw yàlla mënoo lottal yàlla ni suñu borom di waxe ci suratul fatir wa ma kana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard te it doo am ay péete yu dox sa digganteeg yàlla bu fekkee ne wuy woo woote bi yàlla bi kon foofu gis nañ fi ne jinne yi bi ñu déggee yonte bi alayhi salatu wasalam di jàng alquran daal nañu xam ne lii kat téere la boo xam ne dañ ko war a jottali waaye ñoom seen jëm bopp ñoo nettali seen bopp ci sooratu jinne wa inna lamma sami'na alhuda amanna bi nun ba ñu déggee ak njub dañ ko daal di gëm ci sens ndax ak njub moom doomu aadama ni ko yàlla moo ñaale fitra bu laab boobu bu déggee ak njub rek da koy daal di gëm ci sens loolu moo tax sax niti nuuxin ya di istigrab lan moo tax ñii gëm ko baa di rëy nga xam ne maanaam xalaatuñ dafa wax rek ñu jël ko loolu mooy seeni fitra ci ba moo yàquwut kon gindee moo tax alquran jug moo tax mu bari lool ci alquran li wane ne téere bi gindee ko tax a jug inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam alquran ji yoon wa gën a jub fala la jëme loo jàpp boo jàppoon ci alquran la ca gën a jub la lay jox ak wet gu mën a doon inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam kon jaam bi bu fekkee ne gindee ko wut maanaam dalika mooy daa réer maanaam dalika mooy daa réer ndax aw waasita amul diggante gindeeku ak réer fa maada ba'da al-haqq illa dalal bu dëgg jàllee ak réer rek a fa sës kon koo xam ne bañ ngaa làmbut bañ ngaa réer da ngay topp alquranul karim ay njàngaleem ak yi fam woo doomu aadama yi jëme leen fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa waaye itam li nga xam ne moom la doomu aadama di ragal ëllëg yawmal qiyaam muy ak texee di itam ki jàpp ci alquran ci suñu borom dana ko dimbale ba du texee di ëllëg yawmal qiyaam aay bi ma jàng léegi firndele ca muy wala yashqa jooju te shaqaawa la mu jàkkaar loolu mooy saada képp koo xam ne texee di wa maana dalika mooy am nga saada waaye ci beneen barab fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun baqara day wane ne ko kadalika ki téye ci alquran ji buy dem yawmal qiyaam dafa yóbbaale kóolute waaye du fa yóbbaale ak ragal te xam ngeen ne ki ñëw yawmal qiyaam indaale kóolute moo gën ki nga xam ne dafaa ñëw ñu war koo tàbbal sawara afa man yulqa fi naari xayr am man yaati amina yawmal qiyaama kon mbokk yi alquran a ngoog bokk na ci li ko tax a jóg mooy gindi doomu aadama waaye nag kan la alquran di gindi mooy koo xam ne daa fas yéene tënku ci njàngale yàlla yi yahdi bihi llaahu man ittaba ridwanahu yàlla dana gindi jaare ci alquran képp koo xam ne ma ngay jéem a toppaatu ak a xeñtu maanaa luy ngërëmul yàlla fu muy amee maa santaane yàlla yi nga xam ne ci la ñu amee ay ngërëmam ka koy toppaatu kooku la alquran di gindi yàlla ci boppam moo ko def muy jumtukaay bu ñuy gindee def ko ak leer gu ñuy gindee walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina mbokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel waaye nit ku nekk itam war naa jàpp ne daa silmaxa mooy ab gisam du leer bu fekkee ne gisewut alquran ni ki nga xamee ne dama ko junj lu bëree bëri doomu aadama bëtam yi nekk ci ñu saxal ci ay bët kanamam nekkut ne mooy gis li gis bàyyi ko wut ci bëri waaye ci biti la bàyyi ko maanaam leer mooy tax bët gis moo tax borom bi bëccëg gi mu def ko muy jumtukaay buy gisalaate wa ja'alna ayatan nahaari mubsira wan nahaara mubsiran surtu Ghafir maanaam bëccëg gi jant bi génn moo tax doomu aadama yi gis waaye du seen bëti kese ku dugg ci am néeg bu sa puso waddee te néeg boo xam ne si lëndëm këris la doo mën a for puso ba kadalika noonu ngay jàppe ne sa xel mii lum jub bu leer ak wax yu ñëwut
doo mën a dem bu leeru wax yu ñëw doo mën a dem ndax doomu aadama yi seen xel yi kenn ku nekk xel ma la yàlla jox ak mam jox sa morom bokkut lii ma tiim mën naa cee laaj xalaat sëñ Souhaïbou Diop mu ne ma rafetlu naa ko ma laaj ko sëñ bi mu ne ma dama koo ñaawlu mu laaj ma ko man ma ne ko awma ci taxawaay kon xel yi moom kenn du ci sukkandiku waaye faaw ñu am leer gu nu bàyyi ko ci yàlla ngir ñu mën cee teg suñu tànk leer gu nu bàyyi ko ci yàlla ngir ñu mën cee teg suñu tànk leer googee nag ci yàlla rek la mën a bàyyi ko ma dox suñu borom subhanahu wa taala ci alquran ki jàpp ci l'islam ji mu naan kooka leer gi mu yor ci yàlla la bàyyi ko afa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbi leer googee yàlla rek koy jox wamal foofu rek la ñuy abonné waman lam yaj'al illahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur foofa ngay abonné mbaa doo am lan doo am réseau kon mook waman lam yaj'al illahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur loolu nag ko jaam yëpp bàyyi xel réseau bi nga xam ne réseau sax wér na réseau yi des na ko am ci yàlla réseau des na ko am ci yàlla loolu nit yàlla yi xam nañ ne da nga toog yëg ne am nga réseau waaye da nga toog yëg ne da nga ñàkk réseau loolu xam nañ ko baax a baax réseau boobu ci yàlla rek lay mën a bàyyi ko ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye ki nga xam ne mbokk yi dafa amul alxuraan wax naa ko léegi na jàppe boppam silmax faw alxuraan a koy jindi faw alxuraan a koy wax fu muy teg tànkam loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di junj loolu ci barab maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaa'idil basiril mu'in dama téye ci alxuraan comme silmaxa ni muy téye ci tumub ki nga xam ne day gis noonu rek mooy tax doomu aadama mën a gindeeku waaye alxuraan itam kum nekkul ci yow jàppal ne da ngaa faat donte yaa ngi dund jàppal ne da ngaa faat dund gi yàlla soxla dëgg nekkul ci yow moo tax borom bi subhanahu wa taala tuddee ko ruux moom alquran wa kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ruux la ko borom bi subhanahu wa taala tuddee kon ci la doomu aadama yéegi dund gi nga xam ne mooy dund gi am solo dëgg-dëgg bokk na ci li tax alquran jub mooy setal maanaam xeet wi wala mujtama bi di société bi alquran da koy setal laabal ko ci lépp loo xam ne ay taq-taq la ku jàng li tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawm maanaam mujtama bii imaginer ko ci sa xel mujtama boo xam ne ña fa nekk mooy aay bii may wax laa yasxar qawmun min qawmin bu ay nit bettee ku fële di reetaan yeneen i nit ndax mën naa am ña ñuy reetaan ñoo ñaa gën ña leen di reetaan tabaan loolu sax moo am ndax ñay reetaane daa mel ne daa am luñ gi ci seen bopp te saa boo gisee sa bopp daan na lay réer asa ay yakunu xayran minhum bu ay jigéen nekk fële di reetaan seen moromi jigéen wala nisaun min nisa asa ay yakunna xayran minhum imagineel mujtama bu mel nii mujtama boo xam ne man du ma romb kenn kooka di ma reetaan maa kenn di ma romb ma di ko reetaan wala talmizu anfusakum mujtama boo xam ne suñu borom nee na bu leen sikkal seen bopp lu tax waxut wala talmizu xayrakum xam ne wala talmizu anfusakum mbokk yi ndax nit dana sikkal boppam waaye ku sikkal sa mbokk day mel ne sa bopp nga sikkal wala talmizu anfusakum bu leen sikkal seen bopp mooy bu leen sikkal seen bopp ndax diggante julit ak moroomam dara jarut al muminu lil mumin kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'da kon bu leen sikkal seen bopp waaye wala tanabazu bil alqaab nit ki lam bëggut ko wax turam bëggut ko waaye bokk kenn wooye wala tanabazu bil alqaab bi'sa lismul fusuuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaa'ika hum zalimun mujtama boo xam ne dañ naan yéen ñi gëm yàlla ijtanibu kathiran min az-zann lu bëree ci ay njort na ngeen ko wat nit inna ba'da zanni ism am na yenn ci ay njort yoo xam ne bakkaar la mujtama boo xam ne dañ naan wala tajassasu bu kenn di rajowu moroomam mujtama boo xam ne dañ naan bu kenn jëw moroomam wala yaghtab ba'dukum ba'da ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokk mu faatu mu di ko lekk ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu mujtama bu mel nii defe naa ne bu fekkoon ne jullit ñaa ngi koy dund dana nekk ci ak laab lool ndax bu ma waxee ci diw ñu woo ma ci jàkk ji dóor ma juróom-ñett fukki yar du ma ko jaral mukk juróom-ñett fukki yar ci genn kàddu gu ma wax diw du ma ko jaral mukk te alquran loolu la wax kon mujtama bi la ko mën a laabal mën koo laabal mu xëy mooy alquranul karim buñ ko jëfee woon nag laa wax buñ ko jëfee woon mujtama bu xëy la ñuy am mujtama boo xam ne zina amu mbaa bu fa amee am na lu ca yàlla def am na lu ca yàlla wax fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda kenn ku nekk nañ ko dóor téeméer yar te bu leen yërëm
bu kenn yërëm wala taaxudukum bihimaa ra'fa fi diinillah in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aaxir buñ leen di duma na ko mbooloo fekk wala yashhad adaabahuma taa'ifa min al mu'minin mujtama boo xam ne naan sàngara amu fa mujtama boo xam ne sàcc amu fa mujtama boo xam ne lekk alal jàmbur amu fa wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil mujtama boo xam ne ku fa rey nit ñu rey la mujtama boo xam ne ku fa yàq bëtub nit ñu yàq sa bët ku fa laal noppub jàmbur ñu laal sam nopp ku fa dindi bëñub jàmbur ñu dindi sa bëñ koo xam ne maanaa tuur nga fa loo fa mën a def wa katabna alayhi fiha anna nafsa bi nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udna bil udn wa sinna bi sinn wal juruha qisas mujtama boo xam ne doo laal bopp doo laal noppub jàmbur foo daggee noppub jàmbur ñu dagg sam nopp foo toje bëtub jàmbur ñu tëj sa bët foo dindee bëñub jàmbur ñu dindi sa bëñ foo jamee nit ñu jam la wal juruha qisas xool xóotaayu jam bi nu mu toll ñu jam la ko mujtama bu mel noonu defe naa bu ko lislaam amaatoon dana baax lool kon alquran dund guñ dund la ca biir mooy tax doomu aadama yi mën a nekk ci seen jàmm bu njëkk sax ndeysaan ba ñuy dund lislaam dëgg-dëgg da ngay gis koo xam day def aw njombe waaye ngëmam yàllaam du ko may mukk muy koy weyaale faaw mu wax aay bii may wàcc jàng misaal la ca innal xasanaati yudhibna sayyi'aat mi ngi wàcc ci abul yusuf ca xisa ba dañ ko xamee jigéen juy jaay tàndarama mu woo ko ci néegam ba mu ñëwee tuñam yi mu teg ko ca lexam boobee tur wam yor xam ngeen ca la al gannaaw ba mu am ci njàqare lool am ci tiit lool kenn yëgu ko de waaye mu ñëw ci Abubakar wax ko Abubakar ne ko tee ngaa suturlu ci ron sutur si yàlla waaye tiit mi bàyyi ko mu demaat wax ko Omar tiit mi bàyyi ko mu waxaat ko yonent bi alayhi salaatu salaam ci la aay bi wàcc innal xasanaati yudhibna sayyi'aat jëf yu rafet yi nga xam ne moom la jaam bi di toggoo dafiy jële yu ñaaw yi mu doon def wa atbi'i sayyi'ata al xasana tamhuha foofu defee lu ñaaw indi lu rafet bu ko defee nga def ko ifance mu far ko mujtama boobee nga xam ne ca la nit doge woon ci Ramadan mook soxnaam képp mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko halaktu wa ahlaktu ñu bëree bëri boo jeenee loolu day mel ne mu ko war rus biir mbooloo jullit ñëpp nekk ci biir nga taxaw ci biir ne halaktu man day alku naa wa ahlaktu alage naa salaatu salaam ne ko lu mu doon mu ne ko waaqaatu ala ahli fi Ramadan juum naa sëy naag sama soxna ci Ramadan salaatu salaam ne ko hal tajidu ma tu'tiqu bihi raqaba ndax am nga loo goree la ab jaam mu ne déedéet ndax mën ngaa woor ñaari weer mu ne déedéet ndax mën ngaa leel juróomeen fukki miskin mu ne déedéet mu toog yonent bi toog ñu fàtte mbir mi am ko fa indi bagaanu tàndarma yonent salaatu salaam jox ko ne ko leel ko sa ñooñ mu ne ko fa ma bayna laabatayha ahla baytin afqara minna fii moom ku fi gën a ñàkk sama kër amul salaatu salaam muuñ jox ko ne ko kon at'imu ahlak waaye li muy jël foofu mooy bàkkaar ba mu yëg ñëw ci biir mbooloo di ko fa yëgle muy ngëm yàlla yeneen jàppoon mujtama ba nga xam nit daa ñëw jonte bi alayhi salaatu salaam ne ko tahir nii laabal ma salaatu salaam du mooyu ko wëlbatiku ne le mu fekkaat ko foofee ne ko tahir nii yow laay wax laabal ma salaatu salaam du mooy war ko ba yàgg mu ne ko abika junuun ndax yow da ngaa dof mu ne ko dara jotuma salaatu salaam yónnee dëkk ba mu jógee laaj ba xam daa dof ñu ne ko dofut mu ne foonal leen ma gimiñ gi ba xam daa mandi wala déet ñu foon ko mandiwut salaatu salaam ne dem leen ngeen dumaal ma bañ koy duma keroog ba xeer yi méttee mu daw yonent bi alayhi salaatu salaam bañ ko waxee dañ ne ak a neexoon ngeen bàyyi ko bu tuubee yàlla suñu borom jégal ko ak a neexoon ngeen bàyyi ko bu tuubee suñu borom jégal ko mooy jamono boobee ku def bàkkaar ku nekk da ko yëg ndax booba dañ doon dund lislaam waaye xam ngeen ne jamono àgg na foo xam ne bàkkaar yi bëri gum bëri tax na day woyof bu fekkee ne li toggoo bàkkaar dafa bëri day mujj woyof toy boo gisee téere fiq yi naan azzaani mënut seede ci moroomam kenn ku ne xam na ko ndax daje maanaam bu ko seedee rek maanaam mbir mi day woyof boo xamee ne am na keneen ku ko def day woyof kon mbokk yi dama jubloo xam ne l'islam bokk na ci jubluwaayu alquran ak ñëwam mooy setal mujtama bi ba benn tax du fi nekk nit ki bakkanam kenn du ko laal fil qisaasi xayaa nit ki aw askanam dañ koy sàmm nit ki ab deram dañ koy sàmm nit ki diineem dañ koy sàmm nit ki alalam dañ koy sàmm waaye mbokk yi bokk na ci jubluwaayu alquran dëgg mooy taxwiif mooy ragalloo jaam ñi loolu daanaka man nga wax ne moo gën a rëy ci alquran ndax xuppe muy alxabarul muqtaranu bi taxwiif xibaar boo xam ne dañ koy lëkkaleeg ragalloo bu amut doomu aadama yi duñ tegu ci yoon bu fekkee ne amut nit ñi dañuy sàggan li tundira qawman ma undira abaahum li ca topp fahum gaafiluun
dama bëgg nga xuppal ma ay nit ñoo xam ne seeni baay kenn xupp doon seeni baay moo tax ñu sàggan kon xupp doomu aadama yi ci sawara wi nekk seen kanam day tax ñu gën a góorgóorlu gën a jaam yàlla wa uhiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi dañ maa wax yu alquran ji ngir ma xupp leen bii ma xupp leen ci alquran ji surtout Ibrahima ci mujj ga hada balaagun linnas wa li yundaru bihi téere bi ñëpp a ci war a jot waaye dañ leen cee war a xupp itam nag wa qul innama undirukum bil wahyi nanga wax sa nit ñi ne leen ci wax yu laa leen di xuppee muy alquran ji ak la nga xam ne moo den ak alquran ci ñoom ñaar ñëpp tur wax yu boole ne muy wax yonent bi alayhi salatu wasalaam moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne ki nga mën a xupp dëgg-dëgg mooy koy topp alquran te ragal yàlla ci kumpa innama tundiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bil ghayb kon xupp jaam ñi bokk na ci li tax alquran jug fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu wa'iidi waaye bokk na ci li tax alquran jug mooy doomu aadama am saada am taxek addina am goog alaxira képp koo xam ne yaa ngi jëfe alquran ak la ca biir alquran kooku sikki nekkut ci ne dana dund gu teey xel mu dal moo xam ne la cay topp mooy aljana ju leer nañi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu jaam ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi sunu warteef sunu digganteeg alquran ndegam alquran daye boobu ilaam la ca jiitu mooy attaxaakumu ilay awi taxakkumu ilay ñuy attewoo alquran sun digganteeg alquran bokk na ca la fa war mooy ñu bañ koo bàyyi téere boo xam ne wàcce rek ko tax a jóg wàcce nañ waaye di ko attewoo ba tey mooy dusturul muslimin mooy alquranul karim mbooleem seeni atte mi ngi ci alquran aay bi gën a gudd ci alquran mbirum njaay ci lay wax yelloon na jaaykat yi ca marché ba xam ko waaye ragal naa ne ña ko ca wattu sax bëriwul mbaa ña ko ca wattu te xam lay maanaam itam bëriwul te moo ne aay bi gën a gudd ci alquran ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu waaw lii moom bu ngeen leblantee bor te mu jëmub gàpp na ngeen ko bind gaañe moom ubbi nañ seen bitig ba tàmbalee jaay te alquran di wax ak ñoom bàyyiwuñ ko xel kañ la mujtama bi baax loola lum tuuti bu leen ko xeeb wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali dhalikum aqsatu inda allah wa aqwamu lishahada wa adna an la tartabu lum tuuti bu leen ko xeeb bu leen yokkat ci bind ko moo xam daa tuuti moo xam daa rëy loola kat aqsatu inda allah moo gën a maanu fa yàlla moo gën a jub itam waaye jullit ñoo xam ne la seen borom di wax gisuwuñ ko loolu lu doy waar na mbokk yi kon atte woo alquran mandarga la ci ne sunu ngëm yàlla wér na wara borom bi subhanahu wa taala ci suratu nisa day wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in kooku ba tey la ma doon wax fële rek an nakiratu fi siyaq shart la lu tuuti bu ngeen ca juyoo farudduhu ila allahi wa rasul delloo leen ko ci yàlla muy alquran wala ngeen delloo ko ci sunna di wax yonent bi alayhi salatu wasalam lu mu ca teg in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ndegam gëm ngeen yàlla ndegam gëm ngeen bis bu mujj ba lu ngeen juyooti na ngeen ko delloo ci alquran waaye léegi ñun bu ñu juyoo tribunal lañ jëm buñ juyoo suñ sëy bu yàqoo tribunal lañ jëm suñ njaay yi buñ jamee ay jafe-jafe tribunal lañ jëm te alquran mi ngi ci suñ kanam war noo atte waaye ànd ak loolu nu wan ko ginnaaw kon loolu responsabilité la boo xam ne mi ngi dellu ci ñëpp rawatina ña nga xam ne am na ay baat ci ñoom kon atte woo alquran lu mënta ñàkk la jamono yonente bi alayhi salatu wasalam alquran lañ daan atte woo nga xam ne dawuñ ci bàyyi benn atte ak ku ko mën a toggoo yonente bi alayhi salatu wasalam nee woon na maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk Fatima mii di sama doom bu sàccoon ma daggub loxoom Fatima mii di sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom maanaam dalika mooy alquran atte yi ci nekk yonente bi alayhi salatu wasalam ak njabootam yonente bi alayhi salatu wasalam ak réew mi ñëpp ñoo ci bokk benn atte loolu defe naa ne suñ ko doon jëfee lu am solo lay doon am na jenn jëmm joo xam ne li ko dugal ci lislaam weesu wut atteb lislaam bu maanu Seydina Ali dafa am benn bis am mbubbum koŋam wadd ab yahud for ko Seydina Ali ne ko maa ko moom mu ne ko moomoo ko Seydina Ali ne ko nañ dem tribunal ku nekk tribunal ka fa nekk Ali yaa ko fa teg ndax jamono boobu Ali mooy amirul mu'minin muy Shurayh biñ ñëwee Shurayh ne Ali lu mu doon mu ne ko sama mbubbum koŋ moo ma wadd jëmm ji for ko ma ne ko maa ko moom mu ne ma moomoo ko loolu moo na fi tax a ñëw
Shurayh ne ko Ali ana say seede alaka bayina ndax am ngay seede mu ne ko déedéet mu ne ko da ngay ñàkk kon da ngay ñàkk bañ génnee waaja ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wóor na ma ne att bi ci yàlla rek la mën a bàyyi ko koo xam ne yaay xalifa jullit ñi ñëw ci tribunal ka nga fa teg atte contre la ngir la l'islam tëral muy wuti seede amuloo kooku defe naa ne atte bi l'islam feeñ na fi ci ne ñëpp a ko séq moo xam ka jiite la moo xam xaakim bala moo xam mahkum wala ka ñu atte la mahkum alayhi bekk xaakim ñoo ci bokk beeraat loolu moo tax alquran bu ngi ko seetee ñëpp la yàlla yoo xam yonente bi alayhi salatu wasalaam bu defee sax loo xam ne waru koo def lima yi ci alquran lima tuharrimu ma ahalla allahu lak tabtaghi mardata aswadi lima adinta lahu afa allahu lima adinta lahu ba ca sahaaba ya ba yonente bi alayhi salatu wasalaam ganalee Zeynab bintu Jahsh ñu ñëw ca kër ga xaw faa yeexal seenu tànk suñu borom da dina wax joo xam ne ku ko waxoon mbooloo moo xam dañoo ñëw ba ci kër gi waaj a dugg day mel dañ leen yedd laa tadxulu buyuta nabi illa an yudana lakum bu leen fi duggati lu dul ne dañ leen cee may ndigal te ñam woowee ngeen fii ñëw na fekk mu ñam woo xam ne nekku leen di ko xaaraan ila taamin ghayra nadirina ina buñ leen wooyee dugg leen bu ngeen lekkee jug leen dem ida du'itum fadkhulu fa ida ta'imtum fantashiru wala mustanidina li hadith bu fi kenn wét ni moroom ci waxtaan loolu day lor yonent bi alayhi salatu wasalam te da leen ko rusa wax waaye yàlla rusa wax kenn dëgg inna dalikum kaana yudi nabi fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq maanaam dalika mooy alquran ñëpp ñoo ci bokk benaat ñëpp lay waxal bokk na ci mbokk yi suñu warteef suñu diggante ak alquran mooy ñu di ko jàng jullit ñu bëree bëri dañoo sàggane jàng alquran mbaa liñ ko jàng lu néew a néew la te alquran dara mënu ko wecc loolu Sëriñ Tuubaa ju ñu ne ko lu bëree bëri ca yoon dem ba àgg ci ne ñi nga xam ne dañoo bàyyi alquran seytaane moo leen bewloo igwaa'uhu man taraka alqur'ana wal kullu yuxsa halikan zamana dara bu ci nekkutoon lu dul yoolu kii jàng alquran ni mu bëree yool bi ni mu rëyee te juñu naa léegi ab hadis bi wane ne wàccuwaay bi nit ki di am àjjana mi ngi toll ne lim jàng ci alquran li qaari alqurani amnu min la'ib